عن شيخنا وسيلتنا إلى حضرة الإلهية صاحب الفيضة التجاني شيخ السيوطي والباب المفتوح لكل من يريد ولوج لحضرة القدس مولانا السلام على إبراهيم رضي الله عنه القائل فلا عارف إلا ببابي واقف أدير وأسلق مطرم بفيدتي القائل أيضا ومن يحبني ومن يراني في جنة الكل بلا بهتان وقال أيضا إن الذين قدموني نالوا مرادهم سعادة ومال ومن عاص ساعة أحيانا ومن مات يفوت ساق كل سماء بل موت لا من قدر صدا بل موت لا يدر من قدر هذا jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass wax jërëjëf di Baye jërëjëf Baye wax jërëjëf di Baye jërëjëf Baye mbokk yi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh aleykum salaam wa rahmatullah wala ma desal leen ci néew mi ndax loolu mooy sunna mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi ci bëgg dolli nag yéen waa ma ngeen ci dolli waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh dafa bokk ci nuyoo nga bañ a jël lépp su ko defee gars yi duñu am nañ la dolli te yeneen yi dafa wax ne su ngeen nuyoo bu rafet nañ leen fay bu gën a rafet bi ngeen nuyoo te nuyoo mu ngi am ci maanaam nuyoo mu ngi am ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu amul leneen la ca topp moo tax yow mii nuyoo fokk nga am loo desal ndax ci lay fay moom itam maanaam la jox lu gën li ko jox mbokk yi nañ waxal jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass nañ waxal jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass waxtaan bi dañ koy tënk ndax heure bi jot na ndax li ñu waroon a waxtaan sikar nañ ko te sikar ni moo tax moo tax dañ koy tënk yaakaar naa ne kenn yëgatul set déedéet man damay wax ne koo xam ne baatam laa ilaha illallah jotaayam laa ilaha illallah bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne isa maratum bi riyaadati jannati pardon ñu ne ko wa maa riyaadatu jannati ya rasulullah mu ne alxilqu sikri ba ngeen rombee tëri aljana yi far leen ci ñu ne ko ya rasulullah lan mooy tëri aljana mu ne mooy jotaay sikar ma ne tëri aljana yi boo xam ne sedd bi mooy tax doo ko mën a fekkee wala moo lay dàq kon seetaan sa kaw yow boo fekkoon xare ba daal doo ci bokk kon li ñuy sante yàlla mooy lan diir fii nga xam ne moom lañ toog tey suñ dund lii bénéfice la ci suñ dund diir li fi toog dund fi yàlla maanaam bénéfice la lool lan la ci dund nga xam ne waroon nañ ko dund ndax nit ñi bokk mukk ci li nga xam ne moom lañ waroon a dund waaye nit ñi boñaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di loo xam ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala suhada walakin yaxbitu anbiya wa suhada lima kanat min allah azza wa jalla li sidratil qurbi man sa'ala sa'il ya rasulullah manhum mu ne hum qawmun satta yajtami'una li zikrillah wa yatahababuna wa yatashawaruna wa yatabasaluna fillah mu ne am na ñoo xam ne ni duñu ay yonent te bokk ñoom suñu sëy waaye bu ëllëgee yonent yi danañ leen ñee ñu sëy man danañ leen ñee ñu ne ko yaa rasulullah ñoo ñan la mun a ay nit la yu fasal ci ko waaye dajee ngir bëggante dajee ngeen dimbalante dajee ngi fàttalikante waaye dajee ngir tudd yàlla ñooñu am nañ maqaama boo xam ne mu ne yonent yi sax dañu nañ ñi ci seen maqaama boobu bi ci des may nañu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne benn jotaay ci jotaay yu yiw dana effacé ñaari junne jotaay yoo xam ne ñu tukki jotaay la ko ci jotaay bu ñaaw jotaay boo xam ne buñ ko nettalee woon dama rus ngir la ñaaw bu ñaaw te kenn ku nekk xam nga sa bopp bala ala nafsi basira ma ne bu fekkoon ne loolu am na ci nettali bu yàqu ba watam ay millions yi jotaay ma ne jotaay bii biñ jotaayee muy jotaay yiw yi effacé nañ la mboolem jotaay yoo xam ne maanaam jotaay yoo xam ne ko effacé nag maanaam gome bokkul ak blanco blanco mooy yàlla daf lay defal sutura waaye affaire baa ngi mbind maa ngi dara dañu mais yàlla moo la defal sutura rek ñu jël blanco defal la ko ci kaw gome nag mooy dañuy dindi affaire bi complètement dañ koy effacé complètement nga xam ne moom amatul dara lu fay dese yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat ne afdalu maa qultu ana wa nabiyyuna min qabli laa ilaha illa allah li gën ci sama wax man yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yi ma jiiteer li gën ci seen wax mooy baatu laa ilaha illa allah mu de la waxaat ne man qaala laa ilaha illa allah daqala isni wa man daqala isni amina min asari mu ne képp ku wax laa ilaha illa allah
sama borom te mbugalam yàlla nag dëgg-dëgg jar nay moytu ndax ma ne bët buy métti rek doomu aadama àttanu ko bët buy métti rek doomu aadama àttanu ko nopp buy métti rek bu la nalee guddi gi dootul doo nelaw bët buy métti bu la nalee guddi gi te loolu tuuti la ci mbugalam yàlla yàlla nañ ci yàlla musal kon nag dikk ci taay yii ak baatam laa ilaaha illa bii da ko bànneexoo nekk daf lay dàqal mbugalam yàlla ndax ku dugg ci tata gi rek mu tige ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël waxaat ne aljamaa rahma wal farqatu asaab àndoo gi nga ne àndoo yërmande la mu ne dàqali ko gën a mbugal la kon may nañu yërmande yàlla jox xam ne xamul fu mu yem ndax jaamu yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi daje waaye li nga dajee yàlla rek la yàlla moom mu dajale nag li tax ñu wax jërëjëf baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tuxaddisu bi ni'matillahi shukru wa tarkuha kufru man lam yashkur qalil la yashkur kasir man lam yashkur naas la yashkurullah man a waxtaane ko yi la yàlla defal mu ne dëgg-dëgg loolu mooy sant yàlla mu ne bañ ko waxtaane lu ñu di la mu ne ku sant lu tuuti nga sant lu bëri waaye ku sant nga sant yàlla li tax loolu mooy tey ki ñu xamat ba na la maa antum rabbuka yaa moo sa borom ngoo loolu tax ñu wax jërëjëf Baay te pourtant Maam Alaaji Maalik misaal na lu mel noonu pour daggal nit ñi seen misaal te di jàpp wala laa sukuuna al-aalimiina li xayrihi la ra'awhu iyaanan wallaahu qariibun su dul sama hijaab yi jaar ci ngeen tudd yàlla ak nit ñi mu ne bu dul sama loolu ngeen jàkkaarloo tudd yàlla ji ndax yàlla moom ko jege mu ne loo xam ne haqiqatul kawni aynu saati ibaadatullaahi nuurullaahi yàlla kaw bi daal dëgg jëm yàlla ji rek moo fi nekk ndax leer yàlla gi rek moom moo fi nekk amul leneen lu fi nekk lu mu leer yàlla ji si Ahmad Bamba dal di waxee ci la mu Imaamu Saaka ne sëriñ Bamba ji maanaam dex ku dem bii ku soogu na mes boo génne xam sa borom man ndax ci xam sa borom moo xam yàlla bàyyi ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alhaqi li kulli muridin wa fi haqillah man bàyyi leer naa yoonu xam yàlla ba képp koo xam ne bëgg ngaa ne ci yàlla rek maa ngi la ci yàlla mu dee wax nag dafay ci sahaari bi tariq la xalaa te kulloo bi jël naa la mun naa bu njëkk nit ñi dañ naan sonn ci gindi ko ci yàlla an kay yàlla dañ ko war a xam ndax yonent bi moo ne ci hadiisu qudsi yéen ay am yàlla moo ne ci hadiisu qudsi yi taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduuni xam leen na njëkk ngeen may jaamu ba lépp ngeen a xam naka ngeen may jaamu doo ko xam noo koy jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne alquran di wax ne waskur rabbaka fi nafsika wa fi anfusika afalaa tubsiruun kon li taxoon a jot kilifa yëpp li la taxoon a jot mooy àggale nañu ci seen borom bi tabaraka wa taala ndax doomu aadama loo ko may bu subaa dana ko soxlaa lu mu mën a soxla rek bu dee oto bu rafet la boo ko amee day mel ni duut ne moom borom xalaat da nga bëgg leneen bu dee kër la boo ko amee yaa ngi kër pàcc boo doon tabax ngay am boo ko amee yaa ngi xalaat terrasse boo amee terrasse yaa ngi xalaat étage boo teg xalaat ko yaa ngi teg kon nit ki li mu bëgg moom la amagul loolu yëpp yàlla rek la bëgg mais li mu bëgg moom la amagul moo tax lu mu am ba foog ne loolu rek dafay continuer yàlla rek ko doy jaam ak yàlla bi yàlla rek ko doy te it yàlla moo war a doy nag ndax li tax yàlla moo war a doy mooy liwulu mooy laaxiru mooy saayiru mooy baatinu te it nag haqiqatan moo tax doomu aadama bi sax nag bu génnee àdduna yii dañ ko defal dañu ko kabaral ñeenti kabar lu garaaw a bu génnee àdduna bañ takk ko takk ci buntu jumaa bi wala ñu takk ko takk ci jumaa bi pourtant alifa ñaar yi lay taxawee dootuñu woote juróom de niw bi la ñuy wax war nañu séeru nag lan mooy niw su imaam ñëwee kabar gi ci saahir xam nañ ko ñaan ñu koy ñaanal julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal mbooloo mi haqiqatan d'accord waaye allahu akbar bu njëkk gi lu tax que ñeenti kabar te amul sëlmal amaat ñeenti kabar te amul rukuu amul sujjóot mooy yow sama borom yow allahu akbar bu njëkk gi mooy yow yàlla ci awalum delloo nañ la ko bu ñaareel gi mooy yow yàlla li laaxirum delloo nañ la ko ñett gi mooy yow yàlla saayirum delloo nañ la ko ba ñeent bi mooy yow yàlla ci baatinam delloo waaye na fekk mu delloon yàlla la warum delloon yàlla laaxirum delloon yàlla saayirum delloon yàlla baatinam bu fekkee ne loolu amutoon kooku perte na ba pay tam yàlla
toobu ila baalikum faqtulu anfusakum tuub leen dem seen borom te ngeen rey seen bakkan kon lim la bëgg a wax mooy yow sa wujjur gi la bëgg a dindi ndax wujjur gi daf laa def dafa judd ay fan wax naa ko ci laay di passé ne bu juddoo bu dem ca Saalum la bu juddoo bu dee góor seen mel la ñuy jël dem ci bant bi war ko ñett si góor ñett lu mu guddi guddi doon xam ne góor moo judd man ñett yooyu nag lu ñu war a sëyru la bu fekkee jigéen la gën gi la ñuy jël pour gi la ñuy jël kenn donc ci gën gi lu man ñett yoon nga xam ne jigéen moo judd man na loolu isaara la de loolu isaara la de ñett yooyu isaara la ñi toog bu dee jigéen la ñu tuddee ko kumba ne fekk bañ koy joxee tur bu dee góor la ñu tuddee ko sàmm ne fekk bañ koy joxee tur kon yow tur yi da laa def kon yow yaaroon kat nga tiim waa ji naan ko Babacar xale bi yaa ko ci naan Babacar yorom ne ko ci Babacar moo tax foofa sariya topp dara liir bi yéen a ngay xumbaay yi yéen a ngay rey ay nag yéen a ngay naan seen i boisson xale bi moom yorom ne ko ci fi mu bëgg a dem douze fi lay bëgg a def douze fi mu bëgg a sol fi lay saw lu mu bëgg a def fi la koy def bu ngay def tee nit booree jooy day booree ree day biñ demee nag ba loolu xale boobu dem na ba nga xam ne fi ne mu ngi commencé am boo def sa baxana mu ñaaw mu commencé xeex surtout boo ñëw rek di mu commencé xeex su boobaa nag sariya ñëw na moo tax sariya ji nga fi mu lay rawee boo demee ba am fukki at ak lam ak juróom-ñett wala nga masuur maanaam masam nga loolu ñuy toggee mu kalaf dem na nga gis ko ci moom sax karaw yi naq wala karaw yi poqutaan wala sikkiñ wala lu mu ci mën a doon su boobaa nag ñu ne sariya dab na ko lu ko sariya dabalee ma ne fas boo koy dàq bu fekkee ne mu ngi aw ci yoon yi jël dóor bu demee ba nga xam ne fi ne dafay njuy wàcc yoon yi nag subaa nga jël yëpp boo njuyee nii ñu dóoree la nii boo njuyee nii ñu dóoree la nii loolu nag moom la bàyyi doon wax ne fa daxanka nuqatul xaynu fal xaynu saayirun fa nuqatuka xaynal xayni abdalakal xayna bàyyi xaynu gi yow bàyyi fa daxayna bàyyi xaynu gi fa nuqatuka xaynul xayni nuqatu boobu boobu yow yaa ko fi def mais xam nga xayni moo fi nekkoon xayni mooy jëmm ji léegi xayni boo jëlee tomb nga teg ko ci kaw lu mu lay jox xayn la lay jox bàyyi tomb gi dindil tomb gi mooy xaynu mooy kiiraay mu ne dindil tomb gi nga dindi ko fële boo ko dindee rek xëy na di jëm yàlla ji moom mooy li nga xam ne mooy ñëw bon nit ñi kiiraay yi jaar seen diggante ci yàlla ñoom ñoo ko fi def waaye kiiraay yooyu dara nekkutoon fi moo tax maam Alaaji Maalik wax ne bu dul sa mag wala sukkoon al aalamiina li xayrihi la ra'awhu iyaanan wallaahu qariibun su dul sa nag kiiraay yi jaar diggante nit ñi ak yàlla ak xaalam bii bëgg-bëgg yi def seen xol yi ba mu jaar seen diggante yàlla konoon ñu jàkkaarloog jëm yàlla ji ndax yàlla moom ko jege la man sax Bamba wax ci masal gi dinaa ne wa man tafaqaha bila tasawufi fa soo tafasaqin sarihin fa arufin wa man yakun bi ankasa fa innahu tasadduq amaluhu muy hadis muy waxi imam Malik yoo xam ne maam Ahmad Bamba moo jël toxal ko foofu mu ne képp koo xam ne da ngaa am sariya maanaam da ngaa am tasu maanaam da ngaa am fiqh da ngaa am sariya taamu la xaqiqa mu ne yow naa fekk nga kuñ xam sax naa fekk ku sax naa fekk leer mu ne kooku koo xam ne da ngaa am àq nga bàyyi sa yoon fële sànni ko mu ne kooku ci fekk la mu ne ki boole nag sariya ak xaqiqa kooku lañ war a topp leen kon bu fekkee ne jaamu yàlla yi góorgóorlu na ndaxte wéetal yàlla ñu bëri nañ koy wax te dégguñu ko wéetal yàlla mooy lan. mooy ñu ne booy julli nga teewlu yàlla waaye mooy teewloo koo xamul wala liñ ko teg man lan la nga di ko teewlu na Allahu akbar jàkk jaa ngi fi pénku baa ngi fi sijaada baa ngi fi imaam a ngi fi maamoom yaa ngi fi ñu ne la teewlu yàlla ci julli bi kañ ngay teewlu yàlla nga ne Allahu akbar sa xel rek sa soxna si jëkkër bi kanaa bon fay boo sëlmal de nga ne Allahu akbar sa xel daj ko parfoor ba sa xel daj marché ba sa xel daj moo tax biñ jëlee kado bi tegal ko Seydina Aliyu ak Ousmane Omar yeneen bi mooy jël benn mantu tegal leen ko ne leen ku ci mën a julli ñaari rakk ba ñaari rakk yi yàq sa xel mi génnut ci julli gi maanaam génnut ci julli gi daj leneen ma jox la mantu bi ñu ne ana Seydina ñu ana Ababacar ñu ne maa ngi ne yaa ko yaay mag mi ñëwal ba mooy kabar ak ne asalaamaaleykum parce que ñoom daal di wuri seen bopp ba mooy Allahu akbar ne asalaamaaleykum
ñu naan Ousmane ñëwal yow yaa borom ñaari leer yi moom it ba mooy allahu akbar na asalaamaaleykum xam nga ñoom daanu wurit seen bopp ñu ne ana Omar mu ne maa ngi nii moom it mu ne allahu akbar na asalaamaaleykum Seydina Ali daal moo ci góorgóorlu Seydina Ali julli na benn rakk ba siggaat ci benn rakk bi kan ni dañ ne manto bii nga xam ne moom la ñu yeneen bi tegal de man manto bële manto coton bi moo ma dàqal manto bi su ma mënoon a jot ci manto bële daal moo ma gënal ne asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi bon julli yombut julli yombut loolu foog nga hijaab bi dindeeku su boobaa nag bu hijaab bi dindeekoo sa xel bu dajee marché bi keroog sa xel ni ci biir julli gi bu dajee marché bi keroog nga gën a am julli parce que xam nga lan mooy marché bi ci péeb yàlla bi bu dajee soxna sax xam nga ko lu mën a daj rek xam ne génn jëm yàlla ji moo tax yonent bi ne yàlla am na ñetti junne tur benn junne bi xamal ko yonent yi benn junne bi xamal ko lu malaaka yi mu ne benn junne bi toj na ko ñetti téeméer maa ngi ko def ci Tawreet ñetti téeméer bi ma def ko ci Injil ñetti téeméer bi ma def ko ci Sabuur mu ne nag téeméer bi juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent maa ngi ko doxal ci Alxuraan benn bi nag mu ne man yàlla dencal naa ko sama bopp moo tax boo déggee yàlla da nga xam ne yàlla melu yëpp meloon la moo tax benn gis maa ngi koy wax ma ne boo déggee yàlla su fekkoon ne yàlla dafay am sant soo demee bu Tuubaa Mbàkke dafa yàlla sant loolu mooy foog nga xam ne melokaanu yàlla yi tajliyaati yàlla yi foog nga xam ne boo demee bu Tuubaa bu fekkoon ne yàlla day am sant bu ko santee Mbàkke lay sant boo demee Daaru Salaam Ñooro yàlla lu fay sant te boo weddee ma xam yooyu martabaam yàlla moo lay duma fenn ku ci nekk la fa war a dox demal rek nga dox nga bëgg faa jaawale leneen martabaam yàlla moo lay duma bu dee ba Medina Baay lu fay sant moom nag boo xam ne melokaane yàlla yi nag moom la waaj doon wax ca bay wa ne inna lillahi saraban adqiru li ahli mahrifati fa isa tarabu wa isa tarabu aasu wa isa aasu talabu wa isa talabu wajadu wa isa wajadu nasabu wa isa nasabu faqadu wa isa faqadu fannu wa isa fannu baqu wa isa baqu la farqa bayni wa baynahum fi amul ci loolu da ngay saxal di dàq te xamul li ngay dàq te nag li gën a garaaw ci jamono mooy ne nga xamuñ ko benn wali yàlla yonent yi nekkoon nañ téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent 124 000 prophètes te benn yonent rek la yàlla yónni kon yonentam jëmm ji yi ci des yëpp ay meloo lañ leen wax kon yonent yi moo leen doon yónni te yonent du dee de waaye nit ñi li seen kiiraay lan mooy seen kiiraay yàlla wax nañu ci alquran ne li illaafi qurayshin illaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haazal bayt léegi nag ñun néeg bi la ñuy jaamu mais jaamootuñ borom néeg bi néeg bi la ñuy jaamu mais jaamootuñ borom néeg bi te yàlla mu ne man yàlla danaa jël toq mu ne ci biir yaay ñeent fukki fan mu nekk lu mu deret ñeent fukki fan mu nekk soo ñeent fukki fan mu doog a mat man yàlla ma doog a jëli roxo dugal ca déglu wax ji bu baax kon tabax nañ bâtiment bi ba bâtiment bi pare yàlla doog a jëli roxo dugal ca yàlla moom roxo bu ko neex dugal ca waaye muy gën kuri kon nag bâtiment bi ak ci dëkkee bâtiment bi ku ci mat kon ci dëkkee bâtiment bi moo tax yàlla ne fal ya'budu jaamu leen borom néeg bi rabba haazal bayt borom néeg bi waaye bu leen jaamu néeg bi ñu bëri nag néeg bi la ñuy jaamu maanaam sa saayir nga ñuy gis mais duñ dëgg xam lan mooy baatin ba roxo boobu nag yàlla fu ko neex ci bu ci roxam yi jox la ko la neex ndax yonent diñ dee ba pencam yàlla minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa léeg-léeg ma dem ci dëj cax benn cax boo xam ne naa ne ku dul aarifina billaah xamul yàlla mën a ko dégg ma ne boo demoon ca Saalum bu nit génnaam adduna daañu wax ne nit ki dee na wala gaañu na léegi loolu la bëri wala faatu na loolu boo xam nga faatu na sax ba tey arab la faatu na mooy effacé wu na waaye mag ñi xam nga luñ daan wax bu nit génnaan adduna nit ki war réer nga gis mbooloo mu bëri aw yoon sëriñ yi dàqante oto yi dàqante wëkkër yi dàqante ah lu xew ñu ne diw sangam ca dëkk sangam moo réer nga ñëwaat ci kër gi yaay xam doom tante ji dem di ko réewle ji daanu wax réewle xam luñ daan wax diw sangam laa forole woon diw laa forole woon ak
diwa réer ma ne nañ xool lan mooy diw laa forale woon ak ñun diwa réer te bu doon sa nag ki réer la kenn du for ba pencam yàlla ma ne koo dégg mu ne for naa rek dafa am ku réer loolu nag mu ngoogoogu kisi la boo ko kisee loolu dañ xam ne noonu la waaye yàlla daal dëgg-dëgg bu dul sa nag kawnu bii nekk ci kiiraay yi étage yi jongama yi maam Alaaji Maalik mu ne bu dul sa moom jaar suñu diggante ak yàlla konoon ñu jàpp la jëm yàlla ji ndax yàlla moom ko jege la maam Ahmad Bamba waxee ci laa ma Maam Moussa Ka na Sëriñ Bamba ci maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes dootoo fa des de boo génnee xam sa borom mu de loo xam ne xam yàlla xam ab yeneen ba war na ku leen xamul Bamba moom yàlla bu mu xam foo ko yàlla juddug doomi nit tax ñu rey doomi nag waay nit moo ñàkk ngor yàlla ne ko xam ma muy bañ Seydi Barhama ndeysaan Ibu Juuf nee na juddug doomi nit tax ñu rey doomi nag waay nit moo ñàkk ngor yàlla ne ko xam ma muy bañ Seydi Barhama du yéeme nag wallahi dëgg la ker bu woon ba dee jamono yaa ngi kon mu doy na nit ki mooy doom ñu nag Seydi Barhama wallahi dëgg la xam nga dañ la wax ne la yawmal qiyaam bëy woo xam ne gàtt boo xam ne da nga am béjjën di mbëkk gàtt bi amul béjjën bu ëllëgee danañ saxalal gàtt bi amutoon béjjën dañ ko soxlal béjjën mu fayu ci gàtt bi nga xam ne moo ko doon mbëkk loolu cax la de foofa ay gàtt duñ fa mbëkkante liñ lay jàngal mooy ëpp doole nit ki ëpp doole mala bii tey nga ëpp ko doole jël gàtt di ko ree nit xamula yàlla daf ko ëpp doole rek da nga am béjjën rek di ko jàpp waaye boo xamoon li tax loolu konoon boo ëllëgee boo ko xamul bu ëllëgee dañ ko saxal moom itam béjjën mu fayu kon boo demee àllaaxira ñooñu àllaaxira téere yi bu ñu leen koy jox ci seen weti càmmoñ lañ leen koy joxe ñu nekk maanaam ñu nar a dugg safara bu ñu leen a jox seen téere ci seen càmmoñ lañ leen koy joxe càmmoñ la ñu nangoo ñoom de ñi nar a dem aljana ñoom téere bi ñu ngi koy nangoo ci seen loxo ndeyjoor mais am na ñoo xam ne ñi ngi nangoo téere bi ñoom ci seen digg gannaaw waaw maa man oti kitaabu wara al-zahrihi am na ñoo xam ne ci seen digg gannaaw lañ koy nangoo am na ci ñoo xam ne loxo ndeyjoor lañ koy nangoo haa umu iqra'u kitaabiya xool leen am ñi mu laa xin ma de foogoon naa doo mucc kuñ joxee nag téere bi ci sa càmmoñ yaa ngay mu naan ay yow sama borom yaa laytanii qaddamtu lama utee kitaabu bi kitaabu ak moo ne ko yow sama borom bul ma jox mu ko téere bi ak moo neexoon nga def ma rek suuf benn yoon ak moo neexoon bul ma dekkal isaara bi laa lay wax maam Baye booy rendi xar loo koy rendee nu muy tëddee xar bu tëddee ndeyjoor doo ko rendi xar buy tëdd nu muy tëddee li càmmoñ lay tëddee loolu isaara la kenn du ko firi am na ci ñoo xam ne ci seen digg gannaaw yi lañ leen koy joxee ñoom itam noonu lay demee ba pencam yàlla wara asari yi ñooñu ci loolu lañ leen togg da nga gis waa joo xam ne mu nga ca pegg dëkk ba di xaar waa ji bu ñëwee dana jël xaqam taxam akkara ak lu mu xam ci bagage dañ ko teg ci koom yu boole kenn du ko firi bu ko firi ngi jàpp la waaye daal li ma bëgg a wax mooy nañ jublu yàlla nañ bëgg yàlla kiiraay yi bëri na tartar yi bëri na hijaab yi bëri na yàqu-yàqu yi bëri na wax ju ñaaw ji bëri na loolu yëpp dara andiwu ko dul hijaab bu jaar diggante ma borom waaye nit ki bu xalam sellee ci yàlla lu mu gis rek dana am lu mu ci jàngatee dafa am benn jaamam yàlla dafa am ku ñëw ba ci moom dóor koo mbéj moom melu mbéj biñ ko mbéj waaye mu ngi xool moom ban bàkkaar la def ba tax ñu da ko mbéj parce que dara du hasard wa ma sallamnaahu walakin kaanu anfusahum yaslimun su ko dee bon nañ gën a góorgóorlu gën a bëgg yàlla gën a jublu yàlla ndax lu man lam yennal maarifatu rahman ahmaru daan ma dal asmaani képp koo xam ne amul a xam yàlla sa dënd gi perte la bon nañ góorgóorlu jublu yàlla
soo xamee ci yàlla ba pare boo góorgóorlu boo ko téyewul bàyyi ñu radiyallahu anhu mu ne dafa am ku gindeeku ci yàlla te góorgóorlu mu ne dana dem ba mu yàgg dafay mel ni koo xam ne dafa tëdd gént te xaay bu bëri ci loxoom mu gént xaal la tëdd gis dara yàlla na ci yàlla musal laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin kon Fatima Niass ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla gën laa dimbale yàlla dëgëral la bu la neexoon organisé benn Dakar bonoon ni day fees yàlla de bonoon sama am mbooloo ma ko mbooloo mi nag waaye alxuraan ba mu ñëwee nañu ak sarana si la ya'lamuun la gën a bëri ci nit ñi xamuñ rek lañ xam ne moom du ne lu bëri lu nekk rek maanaam lu tegee ci yoon nga woote loo woote mooy jataayam tudd yàlla mooy woote loo woote mooy jataayam fàttaliku yàlla mooy loo woote mooy kaay leen ñi jëriñu kaay leen ma sippi leen seen bàkkaar yi moo tax tey quartier ba bu ñu xamoon kenn ku nekk tey bu xëyee dana ñëw siyaara na la jërëjëf yaa ma may tey bàkkaar yoo xam ne defoon naa ko ay junne bàkkaar yaa ma may tey jotaay bii ak laa ilaaha illallaah ji ma doon déggu ci lañ ma koy avancé ndax yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam kon yaa ngi dàqal tey seytaane kon ñu ngi lay ñaanal yàlla dimbali la yàlla dëgëral la yàlla kàttanal la ci barke Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima Niass di gërëm say nijaay sëñ Saliou Ndiaye ak Ilias Mamadou Lamine ñi ñëpp ñu ngi leen di ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel bu baax beneen yoon lépp lu ngeen xew la rek gis nañ leen te ñu baax lañ gis nga nit bu xolam sellee lu am solo la xol bu sell yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim kenn du dikkal yàlla ci doom wala ci alal ju bëri yàlla soxla loolu lim soxla mooy xol bu sell rek la soxla Baay dafay wax ne da ngeen rafetal seen jikko yi da ngeen rafetal seen i jikko ànd ak mboolem mbind fi te loolu la xam yàlla lay jëriñ xam yàlla loolu lay jëriñ waaye dëgg-dëgg sëñ Saliou lépp loo xam ne gis naa ne xew la ngeen ko rek dana teew boobu ba léegi ñi ngi toog yàlla yàlla gën a dimbale yàlla yokku leen ci saayir yokku leen ci baatin ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi ci des mooy ñi ngi gërëm sikarkat yi Abdoulaye Dia Touré Sakir sa Ibrahim ak ñi leen doon jàppale yëpp ci sikar si Abdoulaye Dia moom nag fi ne daanaka dafa nekk animateur ba nga xam ne mu tuddati ko sikar si te mu ngi air yu doy waar waaye nag bokk na ci sikar bi ma gën a neex nag tey am na moom boo may daane mais Ablaye Dia am na boo may daane yi itam bu ñuy digal boobu daal neex na ma lool boobu moom bëgg naa nga defal ma ci clip waaw bu xam nga man bëgguma sax ñi may wéy di ma tudd man may jox bëgguma loolu mais ñi ma yëkkati sax tey yow waaw lu ma yëkkati tey man dama gis ne tout man la ñuy wax waaye imam Assane Cissé moom la ñu wax ne bul di nga imam Assane rek loolu lay gis te kooku nit la woon koo xam ne mboolem jaami yàlla yi salaatul jamaa la daan def mooy salaatul jamaati afdalu min salaati fasi bi sappi darajatan mu ne julli mbooloo gënee na julli kenn ñaar fukki dara ak juróom-ñaar nit ñi nag yaakaar na julli mbooloo mooy def ci jàkka ji rek rijjanti ay mbagg waaw dëgg la baax na ndax loolu moo la yóbbu ci dëgg-dëgg julli ga waaye julli mbooloo mooy kenn ku ci nekk maqaama bu ko yàq nga nangul ko ak fu mu mën a jógee rek nga nangul ko lu baax fu mu jógee rek nga nangul waaye daal dëgg-dëgg bul jéngat sama waay jooju daal moom neex na ma lool ñi ngi gërëm ñëpp imam Abdou Karim ñam di gërëm mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo leen doon jàppale dafa am nag lu ma gis loo xam ne moom danaa ko corriger gis nga lii ngeen ay def nii neex na de ci ñangeen ñi falen waaye day tax ko mënut doo ko mën a def soxlawuñ ci jotaay daayira bi maa ngi leen koy wax ñëpp ngeen dégg ko soxlawuñ ci lu dul ku am biscuit jëndal soo amee ataaya tegal mais soxlawuñ ci yeneen soxlawuñ ci leneen ndox sa bokk amul tànqal ñu ci ndaal yi wala nga indi ñi fii ndox ñu naan sinon day dema dem ba mu yàgg ku ko mënoon dana ko bëgg dootul nekk ci yàlla ay jogante lay doon te bëgguma loolu bu fi kenn defati ay cag rek ay nangam na mujj tey daayira bu mu amati ba pare ba pencam yàlla yow pare na man de boo amatee daayira du ma ci yoman ku fi defati cag rek yi demee nii boo amatee daayira ba ci baa gis du ma ci taxaw bu ko kenn defati ku am biscuit defal bu amee sa tàngal defal parce que li problème bi mooy du yow xañ na man nga ko mais sa morom mënu ko
suñ ko joxee daay te ma mënu ko nag fan la koy jëlee daj boo mënee am rajo bu baax am rajo bu baax moo ñu ëppoon lépp soo amul tàngal man su ma ñëwee jëndal la tàngal ku fi defati càq rek yi demee nii barke Alaaji Ibrahima Ñas pare nga ci daayira ma dootuma la may daayira wala bu amee daayira man du ma ci ñëw na leer ci yéen loolu laa bëgg a wax leer teraanga baax na di ko delloo waaye dafa am loo xam ne dafay mujj jur loo xam ne du noonu bu ko kenn di fàtte cagre yi teg leen ko fële boo amee xaay boo tewee cagre xam na leneen loo ko mën a def waaw buñ ne la daayira ngay xalaat fooy lijjanti yi ñaari junni wala dañ mu ci nekk problème affaire bi diina du loolu kon loolu laa bëggoon a jàllale yaakaar naa dégg ngeen ko ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla defal ñu jàmm def yàlla def jàmm ci réew mi ci barkeen ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam barke baay ak baayam ñu ngi leen di fàttali siyaare bi siyaare bu mag bi le 19 may ajuma bi bu del fekk na ok ajuma suba bi bu dellu si képp koo xam ne yaa ngi ci xatara bi la gën a néew ci lañ la laaj mooy junne siyaare bi xat baaxam nag ku mënta siyaare sa sëriñ junne booy boo toog te siyaaratul arbaabi tuqaa burhanun yubri wa miftahu abwaabul hidaayati wal xayr ku ko am nag lu ko ëpp def siyaara baa ngu xaay bu bëri lañ ci bëgg imam Cheikh nee na li nga defoon daaw bu fekkee ci nga yem mu ne yokku la daa wàññi dama daan wax ne góor ak jigéen góor junne jigéen juróomi téeméer waaye ba léegi dégguñu ma lan mooy góor ak jigéen góor affaire bi du ci xottu beeg xottu boy bi waxewu ma foofu comme déggu leen ko nag wan ma leen léegi nag ñëpp junne góor laa wax junne jigéen juróomi téeméer yow nga bëgg a nekk jigéen yow ba kañ te gindeeku ci yàlla rek dootu la jigéen wal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ba ca wal qaanitina wal qaanitat ba ca wal sadiqina wal sadiqat ba ca wal xaafisina wal xaafisat fu yàlla tudd góor tudd na fa jigéen waaye ay yëg ay maqaama ba ca wal saakirina laa kasiran wal saakirat lu mu ca teg ahadallahu lahum maxfiratan foofu ñoo fa bëgg benn garab foofu nag laa bëgg ñëpp a xàgg kon fukki weer ak ñaar soo mënta siyaare gi sa sëriñ benn junne boo na taalibi nga da ngay nax sa bopp siyaare yii ci la ñuy jëriñoo ñaari jaamu yàlla yoo xam ne ci Fall la sant ci sant ñax sàcc moo leen taxoon a jóg ñi gis ñoo xam ne dem ba ci benn jataay yoo xam ne jaamu yàlla yaa ngaay toog dafa def jataay ci yàlla ñi dugg pour sàcc seen dàll yi pour yóbbu borom kër gi génn na leen yéen lu nga def fii ci buntu kër gi ñu ne ñu kat dañuy ñëw pour siyaara te sàcc moo leen taxoon a jóg mu jot di leen ñu ñëw mu rey leen gàtt dafa leen tiraanga xale sox waa jooju am na doom joo xam ne feebar na fu nekk yóbbu na ko ba mënta wér bi gaa yi raxasoo seen ndoxu raxasit boobu rek ci lay jël dal di jox soxna si mu naan xale maanaam xale bu jigéen boobu mu naan sang ko ci rek xale bi ci saas rek mu jox wér kat mu ñëw fekk leen fi ñu toog ci saal bi mu ne leen ah yéen di xaw ma lan waaye yéen seen siyaara nangu na gaa yi ne ko luy wane ne ñun suñ siyaara nangu na mu ne man kat suma doom bi man tana wax te man tana dox fu nekk yóbbu naa ko ba man ta wér waaye seen ndoxu raxasit rek ci laa ko sanga nandal ko ci la doxee wér ñuy xoolante ñoom ñaar ne ay la yooyu noonu nañ la ko wax kat wax dëgg yàlla la ñu taxoon a jóg du toog siyaara sàcc rek moo ñu taxoon a jóg waaye bis ni ki tey bàyyi nañ sàcc waaw naka nag bon koo xam ne nag bon innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa kon siyaare bi lim mën a jëriñ bëri na moo tax bàyyi ne siyaaratul arbaabi tuqaa burhanun yubri wa miftaahu abwaabil hidaayati wal xayr siyaare wali yàlla yi dañ ciy yokk waaye doo ci wàññeeku mu ne pamaat la boo xam ne képp ko am jàngoro boo ko riiboo rek sa yaram dafa yéen te ñun ñëpp am jàngoro am ñun ñëpp am jàngoro kon yàlla buñ bokk ñun ci ñi nga xam ne dañ naan siyaare yi nangam na yàlla buñ ci bokk ñun daal yàlla nañ bëgg wali yàlla yi yàlla nañ leen jublu parce que bëgg leen mooy bëgg yàlla màggal leen mooy màggal yàlla mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii laa waxoon ne danañ ko jàllale ñi ngi wax ñun ñëpp tàllal leen ñi ñaan yaa rabbi bi saati bi saati فقل لنا في السائر على سبق قلوبنا أهل الإيمان والتهدنا لعمل الإنسان يا ربي واغفر إلينا وانصرنا بنا دي حقوقنا وأدي دينا يا ربي
وهب لنا سرية مباركة تكون لله بلا مسرة يا ربي وجاسنا كل من قد أنصنا إليهم ربي جساسنا يا ربي بالمصطفى السفيه يوم النصر خير الورى محمد بالكوري يا ربي عليه السلام ربنا وسلم وفاد بخير لنا وحمما يا ربي عليه السلام ربنا وسلم وفاد بخير لنا وحمما يا ربي عليه السلام ربنا وسلم وفاد بخير لنا وحمما يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لقوقات سبقنا في الأمر أقبل دينا صراط المستقيم لا يعظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح علق والخاتم وصلاة الأمر أقبل دينا صراط المستقيم daari bi di ñëw soxna Fatou Gueye